ñu ngi lay siyaar bu baax Mbacke di jégalu kàddu yi ñu yëkkati bu baax ci sa kanam maanaam di tubal Serigne bi bu baax a baax ngir diggante Serigne Saliou Touré ak Serigne Abdou Lahad Mbacke rek la ñu fekkeewaat te ñun waa Thiès dañuy wax ni saa bu ñu dajee am taw fi Serigne Abdou Lahad Mbacke ëllëg yomal xiyaam bokk na ci liñ koy sante andi gi mu ñu andi Serigne Saliou Touré Thiès loolu moom bokk na si ak boo xam ne ñun waa Thiès dañ ko amee Serigne Abdou Lahad Mbacke ngir keroog bu ma gënee jamono bi ko Serigne Touba ne am naa ci moom yaakaaram googu moom wóor nit ñi indil waa Thiès Serigne Saliou Touré moom bokkoon na ci yaakaar yi ko Serigne Touba yaakaare woon ndax waa Thiès sant nañ ko bu wér a wér ñu ànd ak tey nag jëmmam mu jëmi Serigne Saliou Touré di Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré wuyul sëñ maanaam ñu ànd ak tey jëmmi Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré dikk fii di la siyaar si bis bu tedd bii maanaam di la sant si waaye di ñaan suñu Serigne suñu sang suñu borom yàlla ko dolli wér muy Serigne Amsa mu Serigne Abdou Lahad ku ne xam ne ni kenn mënu koo wutu ci barab waaye bi ñu dikkee fekk la fi mati googu sëkk Mbàkke kon ñoo ngi lay siyaar tey jéggalu kàddu yi bu baax a baax tey day bis boo xam ne képp kuy jullit am nga ci mbégte képp kuy bokk sa xol sedd na ci waaye waroon na tey bépp murit nga takk saw laxasaay di santale Serigne Abdou Lahad Mbacke ba jant soo kon Mbacke ñu ngi jégalu si kàddu yi bu baax a baax dañ doon ubbi Serigne Cheikh ngir dañoo ànd ak moom jóge Thiès mu ànd ak ay kilifa ànd ak ay mag ñi doon Serigne Saliou Touré bàyyi njaga puy mii Serigne Saliou Touré miin nga ko bàyyi Yoro Diop kazalika mu ànd ak ay rakkam Serigne Saliou Mbène mi ngi kuréel gi ci toog fee ci ak kuréel gi sa excellence ci jotaay bi Serigne Abou Touré ànd ak lépp lu mu am ñu ànd ak ki nga xam ne amuñu lu dul moom muy Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mu yor kaddu Serigne Touba yor kaddu Serigne Saliou Touré biir Thiès yor kaddu Serigne Mountakha Mbacké biir Thiès ñu koy sant bu baax di la ko seedeel bu ñu dikkee fii nag bés boo xam ne bésu Serigne Abdou Lahad la ñëw ci keppaaru ci béréb boo xam ne Serigne Abdou Lahad mooy daw ci jëmmam sañ nañoo sàkku ñaan sunu sang ñu ngi ñaan kon Mbacké nga ñaanal ñu ci barke bis bii Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mu yàgg bu fi yàggee it yàlla na wér su wéree it ñu ngi ñaan Mbacké nga ñaanal ñu lépp loo xam ne bëgg na koo liggéeyal Serigne Saliou Touré bëgg na koo liggéeyal Serigne Touba ci tool bii jaarale ko Serigne Saliou Touré mu am ci ndam loo xam ne foo xanaa njort loolu Mbacké ñoo koy sàkku ci keppaaru jotaay bii tey ci ndax bis bi tey bisu Serigne Abdou Lahad la te ci Serigne Touba waxoon biñ ma ko diggee laa tàmbalee bëgg kon nag ndegam Serigne Abdou Lahad am na ba ñun ñu wax tey jii di ko màggal ñoo ngi yeesluwaat Mbacké te kaa sunu laxasaay di yeesluwaat Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré daal ànd naag lépp lu mu am ñun nag kër gi sunu Serigne dafay nekk muy soxna Mame Bousso mu baax mu tedd mu sell mi Touré bu ñu àndee bu ñu àndoon ak Serigne Cheikh fekk bu ñu àndoon ak Serigne Cheikh fekk ko fi moom rek doy nu sukk jëwriñ rawatina ci kër gi nag fii lay tarbiyoo kon Mbacké ñu ngi déglu ci kàddu yi say sang bu ñu toogee di ay kilifa fees dell set wicc ma takk rip ñu ne ma yëkkati kàddu dana ma jafe loolu képp moo ma dal may làmba tooka tëñët waaye Mbacké ñu ngi déglu ci kàddu yi bu baax ngir yàlla jëmi Serigne Touba bis bi daal wóor nañ ni fees ngeen jël ak Serigne Abdou Lahad te wóor nañ ni Serigne Abdou Lahad su ngeen bëggee mu bëgg te su bëggee suñu lépp baax kon Mbacké bëgg leen suñu lépp jag ngir yàlla jëmi Serigne sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu baax Serigne Saliou ak sa rakk yi nga àndal yëpp di leen siyaare bu baax ci bés bu tedd bu màgg bi di nuyu sunu sang topp ci waajur bi topp ci ndigalam ba xolam gën a sedd ci yéen ngeen làq ngërëmam loolu daal Mbacké moo doon kàddu yi jërë ngeen jëf nee na nii nag ñoo la ko siyaaree Mbacké waaw te di ko xeeb lool te dañuy waaj delluwaat léegi Thiès ndax yitte yi ñoo xaw a bari lool ñu am liggéey boo xam ne ca lañ nekk muy liggéey jumaa ji am luñ fa war a dajale ci guddi gi ñuñ fa war a dajale ci guddi gi ñii bañ ñu juyoo ñu ni kon nañ teel a tàggoo naa di dem waaye Mbacké bu dul loolu dañ ko doon def nañ ko daan defee rek dem ba guddi gi xaaj ñu soog a tàggoo waaye loolu rek mooy Mbacké sunu ngant ñoo ngi sant bu baax jërëjëf Mbacké sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh nee sëñ Cheikh Bamba Touré sëriñ bi nee ñu ngi lay delloo am nuyoo nee na ci turu mbooleem suñu mbokk yu baax yi fi teew ñun ñëpp sëriñ bi joxoon nu ndigal
nee ñu taxawul ko màggal gi ci këram yi. nee sëñ Bamba nekk ci asalem. di ko fa taxawal foofee. nee na ñun ñi sëñ Cheikhouna mi Mbacké. Cheikh Abdoulahat mi. ak Serigne Sidi. ak sëñ Fall. ak mbooleem njaboot gi yëpp. nee ñu toog tey jii. di ko fi taxaw. nee ñu lay nuyu ñoom ñëpp seen tur. nee di jël nuyoo bi. nee di ko teg ci loxol. sunu waaju. soxna Mame Bousso Touré. nee ni nga ko waxee léegi rek. nee na mën na fee wuutu njabootu Serigne Saliou Touré gi yëpp. nee ci saayir ak ci baatin. sëñ bi nee ñu ngi lay nuyu. nee dina dalal. nee dina siyaar. nee dem mbégte mu yaatu nag. nee ci sa jitaay bii. ndax nee képp ko gis. dana xam ni. la daan am rek amaat. la daan am ca waroon a am. nee moo amaat tey. ndax sëñ Saliou Touré. kenn ku ne xam na ni. ak may la ku yàlla fayee Serigne Touba. ndax dundam gépp Serigne Touba la ko jox. moom sëñ Saliou Touré. moo tax. nee bi mu fi bàyyi ko. bàyyi fi dara. lu ñuy doon. lu dut. li sëñ Touba waxoon. sama ndono mooy l'islam ak diine. jàkka la fi bàyyi moom sëñ Saliou Touré. ak mbind. képp. te li mu dépassé ci yoonu sëñ Touba moom sëñ Saliou Touré. bu ko tabaxewoon. ay sato la fi bàyyi. tey jii. ndax bari na. ñu fi bàyyi lu bari. danoo jëleen seen i itte. jox ko àdduna. moo tax ñu mën faa bàyyi loola. moom nag daa jiital lépp. moo tax tey jii. mu faggul ak njabootam. ba tey jii.